maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jaajëfal di leen wax ni émission kàddu kilifa yi commencé waat na fan lañ koy defee fii ci Grand Théâtre ma leen di wax ne nag fi ngeen doon teg seen baaraam foofu la yokku leen ko faa teg tey nag boo gisee ñu ñëwaat ba tey maa ngi nii Thiès sama dëkk benn dëkk ñaari gaar sama biir kër di def sama émission ma leen di wax ne nag tey fi ma jëm ak yéen mooy jonge am na façon jonge yoo xam ne xew bi na mooy fi amoon du dëkk takk ay fer jaagar bu doo sa sër yooyu xew bi na li ma bëgg mooy ngeen jàngi massage mooy liy tukkal jamono di toj dëkk bi jàng leen massage ndax woddoo ay sër takk say fer jaagar te mënoo maase loolu mooy lan booy lay jëkkër danga koy maase yaramam di nooy di nay ba du ko du tax muy génn di dem feneen naan day maase wu day xoolal bari na tuuma yu fii am ñàkk a maase seen jëkkër yi la loo xam ne 3 mois boo ko jàngee mokkal ko doo ko jàng di maase sa jëkkër bu fekkoon ni yaa ngi maase tey kenn du jiiñ sa jëkkër leneen mais ñàkk a maase moo waral lii xoolal dee leen ñaf ci massage ci sëy bi la bokk bàyyi leen takki fer taal cuuraay defe ne loolu rek mooy affaire bi yamuñu foofu góor dafa am ay mbokk yu mu soxla ku fay laal te ci massage la ko mën a amee fu tëj ba mu ne dugg maase ko ba mu ne ner waaw mu am daraam di ko kobas mais boo maasewul sa jëkkër faaw mu génn dem wuti keneen commencé jiiñaate yu bari mi ngi fii am nag lan moo waral loolu ñàkk a maase seen jëkkër yi la ku ci yor koo war a maase dee ko maase dee ko raay dee ko jege looloo koy toj massage yi ci ruq yi xam nga ni jarul ñu ci jiiñ kenn lenn ndax tojuñu fenn kenn xam te aayuñu mënuñu ko yow miy jabar demal nga jàng ko 3 mois nga ñëw maase sa jëkkër ba mu baax kenn du ko jiiñ lenn kenn du ko tuumaal lenn ma leen di wax ne nag teg leen seen baaraam fi ngeen ko tegoo tey ci massage daa ñëw ak yéen suba yeneen ak yeneen ñooy ñëwaat amul caaxaan amul bàyyi jigéen ñi góorgóorlu leen jëkkër danga koy fonk tarbiyu ko di ko bégal mais toog di ko xool foog ni takki sër toog jox ko mu lekk rek loolu mooy sëy bi massage da cee boobu kii dem di ko wuti xam nga ne soxla na ko 20 000 francs fekkente ni boo ko jàngee ñëw bu maase woo jox la benn tamit loolu neex na def ko fee nga koy def kenn du ko jiiñ lenn ñàkk a maase ge wala jiiñaate gi ma leen wax ne nag góorgóorlu leen ci bugguma fee déggati benn kaawu problème mu massage nag problème bu ñu naan massage daal du massage bëggatuma ko fee dégg na jigéen ñi góorgóorlu di maase seen jëkkër yi looloo koy toj man nañu wax yow dañ may maase ba ma ne ner génn taxaw kenn du ma jiiñ dara sama kër laa koy defee bu ma génn sama kër nan damay maase bi fu ma ko léegi ak fu ma ko teg damaa génne sama xaalis fayal sama jamono mu jàng massage mokkal ko ñëw ci kër gi di ma maase loolu moo gën a wóor amul nekk ci dëkk bi nugum bi fu ne nga dugg fa naan damay maase wu fay benn dee ko fay sa jabar waaye baa nga fayal ko mu dem jàngi 3 mois bariwul nga ñëw daaj kon xoolal foofu laa yem ak yéen tey yàlla mi am jàmm te comme jàmm nga am jàmm yàlla ñu yàlla defal jàmm góorgóorlu leen ba beneen numéro